شيخ مصطفى والمصطفى ورث الخديم بسره وبحلمه وبعلمه دوم دباي ودوه إبا سيتا ندري مخافة لدى الله مكتوب دواما ولا خروا وجولي داترا إلى خير ينسنات ولم ينوني من يحسد العرب واللهوى حكايات باق لم يسل خير حافظ عمتني كما تحمل الذي قلبه يحوى ولو جي في سن الحفيظ الذي له بلا شركة كل كفى من واسوا رأيت علوما توس القلب من خدا يروم الهدى بلا زم العفو والصفوى عزي الأبيات من عفيسا أدخله الله تبارك وتعالى في اسم الذي من دخل في نجاوى من عذابي ومن خدبي قد انحسى البيت أول في الغفران لجميع سنوبي وفجأة البصر وملاسمة الأمن والصفاء والبيت الثاني في الخروج من الشك إلى اليقين وانصراف المكاري أبدا والبيت الثالث في النجاة من الأعداء التي أصدر ذكرها في كتب التصوف والنجاة من درر الجبابرة والبيت الرابع في تهليمه بأن الله قتل سيطان خايلي والله غاسل قصيدتي حتى صار كل سيطان خائفا من لذلك ويقص ما لم يقل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الأراضي والسماوات وقلبك yàlla na fi yàgg te wér na ñëpp ma si wax ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér yàlla na yeggale barkeb Sëñ Bamba Bamba gërëm te gërëm nu barke xasida yi عليهم كالسماء
ينسون ليلى والهدى في قيامهم مستندنا بأفكار البايا وآياتي ينسون ليلى والهدى ينسون ليلى يمشون ليلا وكنا في قيامهم مستندين لا إله إلا الله يمشون ليلا وكنا في قيامهم مستندين بأذكار الولايا
جهادنا وذكر بالقضاء ترك الجبال لا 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 لا
yaa Seydou Sawa magat ndawat wala naar ak wala ñëpp a may ci yow asal yaa di sunu yaakaar le foofu Sawa te sunu boole yëppal nan la sunu mbir yi noo ngi nii wanoo demal ban sotti Seex Abdu Musa Tuuba karaamatan liman qad ataa Tuuba qad zaara Mustafa Cheikh Mouhamadul Mustafa Mbacké maa ji di toolu Bamba Tawba di jëwriñam ña ngay toppi sa sam doon nan wuy ji Mustafa ku bay añ ne Bamba yebal ko Mustafa lépp lu sinu añ Magat Abdu Mustafa lépp lu sinu añ Magat Abdu Mustafa lépp lu sinu añ Magat Abdu Mustafa waaye lépp lu sinu añ Magat Abdu Mustafa lépp lu sinu añ Magat Abdu Mustafa nee naa leen aji bodaa yàllaahi wuy ji leen bu ñuy woote ko tam-tam lu professeur Mustafa ku naa man la jayal naa Sëriñ Bamba wàcc naa dinaw ay jëfay yàlla wuññi tam topp Mustafa xanaa moom yàgg na Iblis la mu jaamu rabbahu danaa ko doxal ajulay mu ak ko Mustafa ba ko yàlla ne boole malaaka yi isjudoo li Aadama Iblis bañ ba far noonu Mustafa bañ ak gaay bañ kuy bañ ba tey waaju bañ ndigal bu yamal xiyaam ne doo gisee lenn Mustafa na ko yàlla may mu nangu di am di say xinaa na koy jël kër bañ lébu wi wóor na Mustafa Muhammadul Mustafa Cheikh Muhammadul Mustafa Jaya Allah ya Dawud Ahmad Bali
يولا في الأرض وكل مستوى أبابي أبتدي يلا جبني خليفتهم وبروان خيجيك يا آدم السماء كل زمان لكل زمان لكل زمان لكل
mokk nañ tëddal nañ nelaw yaa Musa ñëpp mokk nañ abul xaj wulay xeeraati lu nañ ci Musa wala yaara yu may Muhammadul Musa Mbakke wala yaara yu may yaay borom xaas Musa Muhammadu Abdalaay axni Musa dana xiiroo ñay matu seen jëye fokk nañ te mbaw ka ni seen gémmi ñi saan ñan ko Musa ñela jabarak ñada xaatima ñada luxus yarax nañu seen xam-xam ya foto bi Musa si gi dawey too ma juuyi tuuma ci yow bu wér amul faale kawul seet kamar jekki Musa su fekkoon dangay laaj kat say candidat niw yaa war ña daawaate Musa ca Musa yi ngay woone ñu waaw Seex Bamba yaay donoom ku koy sikki sa kër Seex Abdu Musa ci waaw ci waaw nga tollu tey ñëw rek ko jekki jooyle yaa doon Musa raf nee na woote bi Yàlla moo gën ku nit di def defoo kenn deful Yàlla ay borom kun fa Musa raf nee na ko xel na mu dem téléphone ko am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Musa la Seex Bamba doon waa réew mi Yàlla moo wooteloo ku def def na toog ñetteel wa daw fekki Musa rim Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaay te salaaw dootunu dellu wel nan ci Musa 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 ndax kanaara nenam yaa seq yaa cuuj ya kulum borom Gamba mbaa moom lépp naaw del Musa Ya Musa ci may mu ji daadam fani lami wakoy waxal ëggal maraful ati Musa bi Musa lu ji daga ba ngay Musa lu jin jaga bang jajan mooy njiit muy foog Mustafa lu jin jaga bang jajan mooy njiit muy foog Mustafa lu jin jaga bang Naki ko jawal na la jeyal si Musa Cheikh Musa way géejum ganeel Cheikh Musa way géejum ganeel Cheikh Musa way géejum ganeel waa
aksiguy umay bay khondon umar bay khondon ya day mangay wal famusa khomagi waktu babatul rahmatin wa aynurida dem leen dëkk ci Seydi Mustafa magaya salat Tuuba bi tëddi bi diinihi yërëm ndaw ña magal mag ña moo doon Mustafa di seyoo jigéen ña ci doog door kulluhum di leen sant di leen seetal na ngeen sant Mustafa looy soxla doo koy def muy faj la saamatan bee topp Yàlla diine moo tax nga Mustafa sëggul fi zamaanihi wala adna al-afaaq min nuuri Mustafa kile am xam-xam te am diine foog mu gor ragal Yàlla tey jàmbaar judu daw fa Mustafa ila medaaji dayin bada baatin inaayatu qabla al-wilaayati Mustafa kile Mbàkke waa Koke lu gàndam ndam di gën layam ña doon kan baa ko lay raam fa Mustafa loo wasra boo def gaa ngi fekk tuddutu daay sëriñ bi marun juuni nur leen fa Mustafa walaay tul baran bun saraago aminun ujaayidun القياس نت مستوى ولا يستوي لما ولم إلينا فأنت بشير يوسى خمد موسى yaa nampu ngor yaa doon ngor yaa doon ngor yow yaari wet yi nga calaloo dundi nit ñu waay yaa Mustafa ñu tane ko di ko belli haat di ko belli haat baca bala Aisyah semami bayi ngayu dawa menyutane koki iko belhat baca bala joket sen ngajai wa metau nafi sawu wal nafi pen kudi komai musar sib di forau di dugub kusukai doka bi khol ngir ker sa yow la ñepi def say kaddu wecci na bombu bu si ñiri médaay ya Syekh Muhammadul Mustafa ayagap ya keduluana
defal maa koy wayal le Mustafa dam moom di baay Cheikh Mouhamadul Mountakha Cheikh Moustapha wal Mustafa warisa al-Xadim bi sirrihi wa bi hilmihi wa bi ilmihi doomo di baay